Jangan
Thank you.
Pare, pare. Lomo mo ne wati combat bi ni wi andi mu demé wa combat bi presque ñun préparé wuñ ko sax semaine bi lañ ko jël nak adversaire bari won na mais boy bari do daw mom mo wax na ngona jël nak diko ñaanal jamm ba ma de ben combat bu doon sun bu wax yalla may wax ci nak mais dal gaay lañ ma jappalé man luy gëna dem ci kanam lamb di ma gëna ragné ba li ki li nga lek ma ngi nek egeri egeri jahay egeri jahay waaw ci ñom patte am di am di waaw am di am di mo la yor patte am ñom patte am ñom ñom paysar ñom ok gaay yep leen bëgg bëgg sa gaay waaw waaw ah abdou ki day sonu ci ñun billahi lepp ne ci ñun parce que xaj mo def ci ñun bu nekké mbeurta yalla ak mom la di bëgg ñom cheikh ñom bass ñom ro sama gaay gëdd ga borom serendi gaay yep di leen siar sant gërem suma ñëwé dafa jëw émission di la sant gërem ñep di sant sa papa bu baax mi ngi sama ginaaw di sant sama yaay bu baakha baax dañu sonu ci man han di may victoire bi waaw ñom pak ferraay bi gaay yop ma ngi may mais victoire bi fa la la jëme am karay du même paté su da jaxay suma ñëwé jël ci l'émission dara ko ma ñëw dara ko ma kan nga bëgg bëre man ñi ñëp may kan nga bëgg bëre waaw ko lam boy rek xam nga dama lam boy sama ko bëre man na bëre bu gaay yop am na sa adversaire waaw am mo baax mais saison rien bi la paré pour bëre bëre wat su lo jaaré ko ma une semaine ko ma ben semaine la jël diwas bi la ko ça veut dire préparer wa da nga paré dama man lam sa jour may ci chaque jour mais bu ro joxale combat grand combat bi ko dan beug na grand combat bi ko dan beug na ci dan pare nga ko dan pare na ya monsieur na ñu ñiata la wa inshallah di nuy ga yop nak rafet na rafet na
Waaw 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 deuxième combat ñaari chat ñoo dajé ñaari chat ñoo dajé ci bir kew bi chatu sénégal chatu linguer waaw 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 ñaari chat la ndeysane non la fa démé chatu linguer mo fulo ma lejo ndeysane man nak tek li damay bëgg xam nu doon li muy wax waaw waaw eto ndeysane la sa bala duma dey li muy wax bari wa mais dalal di wax li règlement bi nangoo ak li muy bañ wa bu kenn mat bu kenn gadji bu kenn mekk genre yoy nonou yoy lay wax nonou yoy lay wax nonou de ñaari chat la chatu li ngeen chatu senegal combat bi dem na deuxième combat la soirée aujourd'hui dimanche 21 janvier 2024 ñu ngi stade la ñu dug terrifice chatu li ngeer mo ñu fété à droite mo mo tend bobbi chatu senegal mo ñu fété gauche mo ngeem lu wex wa wa ko koy may sa xalat dafa na mbay mi ngi non ndeysane deuxième combat la soirée wa wa mar production la mar production la mo organiser mar production mo organiser katu li ñepp lu balé jo lu balé jo mo chatu li ñeer mo jakar lo ñun lo gem lu ñun eh chatu sénégal du ko ni perkit ay perkit wa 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 ba ya ilah illallah attention attention dorol ma dorol nga na xamna ci chatu li ñeer chatu chatu sénégal attention chatu li ñeer pour le balé jo eh déclencher le coup légui dorol ma dorol nga na eh jaa jël ko jël ko chatu li ñeer yo dal le ko chatu li ñeer dal le ko chatu li ñeer dal le chatu sénégal jël mi rena wa dal le ko chatu li ñeer dal le ko chatu li ñeer dal le chatu sénégal jël bi rena jël bi leer nya jël bi amul benn leer ante deuxième combat de soirée deuxième bi gëna soirée mi gëna lu chatu li ñeer e fi di jaxay ko ci bakkam dem jël ko chatu li ñeer dal le ko chatu li ñeer dal le ko deuxième combat de soirée deuxième bi gëna soirée mi gëna lu chatu li ñeer dan na jabu senegal te le dimanche 21 janvier 2024 ñu ko stand la dugul tay fils mor production organisé chatu li ngar bu jaxay bu la balé do mi ngi nonu bu la balé do dan na jabu senegal waaw waaw chatu li ngar ngar nonu dan na ko
Año. Dinero. Man ma woron bare grand combat wala special wa ndax modou yassine la modou dan bu fas wa ci combat jobbe jeex jam man ma woron bare modou yassine bu fas ci atal linger bu jeexay mais modou yassine dafa amon dessé yow xam nga sax la fax mais xam na dafa amon dessé mais tamit ñono bare yalla may mëna ci doom ah bare ndax bare sina wa mais sante yalla rek sante yalla duko ñaanal jam mom waaw may sen sen wa ko bax boy dip pulo xama ñom cheikh ñom omar bo yepp bayuma len xama ñom baaw mori nday nek ci nikiri bi la ñoo sonni ci man par seigne fall di sant mère ngilane xama di sant franc xama di sant ibrahima ndjay jaab na ci coma bi ko sant bu wéré di sant sam papa bu baaxa baax di ko ñaanal yalla baago di ñaanal sama yaa fu mu teud yalla gëna ko fu mu tiye di ñaanal sama mag bu jigen yalla baago bu mu fekke sama ñeeri ci barke seigne fall yu wakke billahi wa jerejeuf merci beaucoup acio mu ngi nonu ndey san Thank you.
Suma pare leg mo wala Bersa mo nek ne le Bersa mo nek ne Wow, troisième combat de la soirée. Troisième combat de la soirée. Mon gars, nous sommes bien bien Bersa. Mon fêté à droite. Wow, bébé Ama mon fêté à gauche. Bébé Ama du Bakassar. Quand c'est Bersa, il m'a retourné ses Bersa. Et qui n'est qu'un Bakassar Molo. Quand c'est Bersa, il m'a retourné ses. Bon, bon, troisième combat de la soirée aujourd'hui. Dimanche 21 janvier 2024, nous sommes dans la mi-tour de l'IFIS. Mon production m'organisée. Bersa, face à Bébé Ama. Troisième combat de la soirée, waouh! Mais c'est l'arbitre de nous consulter. Les assistants, est-ce que pareil, si vous voulez que nous sommes ligandés, waouh! Eh, n'y a qu'à tout le monde. Eh, eh, attention, Bersa! Bébé Ama! Bébé Ama, moi, nous, on dit là où? Bersa, face à Bébé Ama! Eh, Bébé Ama, mais attention! Attention, Dorol Mador! Dorol Mador, Dorol Mador, Dorol Mador, attention! Déclenchez le coup! Bersa, Bébé Ama! Bersa face à Bibi Ama. Bersa face à Bibi Ama. Attention, Djeli Loko. Bersa face à Bibi Ama. Bersa face à Bibi Ama, attention! Bersa face à Bibi Ama! Bersa face à Bibi Ama! Bersa face à Bibi Ama! Waouh, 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 ah, protège David, protège David, waouh, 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 Bersa! Protège dami mo wande dem na ci course baba sek baba raxas nako waw waw day del wat ci bir geew bi baba day del wat ci bir geew bi ne te fata bi yama waw waw mbarse mo ngem mo ngem lu mo bi yama mo ngem lu wex ni mo tente bop bi ni gi lewto mbarse fata bi yama ni gi lewto attention déclencher le coup légui attention attention Bersa fa eh attention waw waw dorol mador dor mu dan xadna ca dorol mador dor mu dan xadna ca waw waw Bersa fa sa Bibi Ama attention déclencher le coup eh attention dor mu dan attention, hey, wow, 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 wow. Attention, Dor Moudanou. Bibi Ama face à Bersa. Hey, attention, parce que le coup dans le coup. Bersa dans le coup. Wow, dans le coup. Bersa dans le Bibi Ama. Wow, wow, dans le coup. Mais ça ne brille le coup, vous mettez. Hey, Bibi Ama, jamar là. Jamar dans le jamar dans le là. Bersa dans le Bibi Ama, j'ai le bire là. Jelibi amul ben wéranté bobo nekon troisième combat de la soirée troisième victoire de la soirée mini nonou Bersa et ci rekema sa molo ben Bibi Ama et comme du Bakassar troisième combat de la soirée troisième victoire de la soirée mini nonou Bersa ben Bibi Ama tay le dimanche 21 janvier 2024 ñu ko tangalé du trophée waaw waaw mo production organisée Bersa Bersa way ci rekema sa molo ben Bibi Ama et comme du Bakassar waaw waaw lerna
Yeah.
Quatrième combat de la soirée, mon gars, le Chibir Kiobi. Kalfar face à ordinateur numéro 2. Kalfar et Kiri Kaibar. Kalfar et Kiri Kaibar face à ordinateur numéro 2, Kiri Kaibar. Waouh, Kalfar qui du coach Malik Choman Mokotorosis. Waouh, qui du Kalfar, coach Ngan Mokotorosis. Waouh, quatrième combat de la soirée aujourd'hui, dimanche 21 janvier 2024. Nugo Stangala nous tourne les le promoteur. La structure en position organisée. Waouh waouh. Bonne condition organisée. Waouh waouh. Kalfar face à ordinateur numéro 2. Waouh waouh, comment bi dem na? Comment bi dem na ñu gi lew to? Comment bi dem na ñu gi lew to? Kalfar ordinateur. Hein? Kalfar ordinateur. Ordinateur mo jakkaro ñu mo tax mo sobu fekk ci bobbi. Ordinateur face à Kalfar. Eh attention dooral ma door door bu dal xamna ci. Ordinateur del ko. Mi ngi rekilé way du ragal wa wa mi ngi posté. Ordinateur. Ordinateur, jeu technique numéro 2 mo ko andi. Sugo mo ko andi. Wa wa comme ko mo ko ni attention mi ngi xex.
ñu xex doorul ma doon doomu daana xamna ci ordinateur ka faré ordinateur ka far ordinateur ka far ordinateur fasa ka far ordinateur ka far waaw waaw ñu ngi le go 4e combat de la soirée aujourd'hui dimanche 21 janvier 2024 ñu ko stade ngala ñu jox terrifis la structure mais ma position ñu organisé attention 4 far go trois talonné waaw waaw attention ordinateur ordinateur face à 4 far déclencher le coup de l'intention hey, 4 far attention gelé le coup ordinateur terrible le coup bloquer le coup waouh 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 quatre phares ordinateur quatre phares ordinateur ordinateur face à quatre phares et comment vous mettez les yagna les gnu mitan les gnu agiti mitan waouh waouh ordinateur face à quatre phares ordinateur face à quatre phares Marie Chomban ni ñu wax ci di kefar attention ordinateur ko bëgg tak way fa la ko jëm mën nako tak nako hey ordinateur waaw waaw bare nañu lu reuy bare nañu lu reuy attention modmo attention genn nañu waaw waaw dugat nañu attention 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 ordinateur mi ngi dugal ay perki dafa bëgg musique ni ko jëma patti ci fly la jar taxabal ba eh ma du ko dan waaw bare nañu lu reuy ma sha Allah waaw bare nañu lu reuy ba ordinateur dafa blessé fokk mu dem ci médecin bi ngati na fokk mu dem ci médecin mo ordinateur waay jamar la ka far sama jamar la waaw dem na ci médecin bi mo ordinateur waaw message bi lay ci lewat legi gennat sen digeunte dem na ci message ba ñewat mo ordinateur joge na ci message bi jël na avertissement ordinateur amna ben avertissement quatre fois positionnement message la bi ci lewat na gennat na sen digeunte quatre fois écrit kay ba ordinateur écrit kay lay fal waaw quatre fois ordinateur Katsar ordinateur Katsar ordinateur
Kadfar ordinateur. Kadfar ordinateur. Ngi lewato. Ngi lewato. Kadfar ordinateur. Kadfar ordinateur. Kadfar ordinateur. Kadfar ordinateur. Wow, wow, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps. Bëré nañu 5 minutes, bëré nañu combat bu metti. Bëré nañu combat bu metti, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps. Ordinateur mi ngi non mi ngi dem ci coach ngagne. Ordinateur dem na ci coach ngagne. Équipe ko may fal. Kadfar mi ngi nalé dem na ci coach Malick Thioban ci kay ba. Kadfar dem na ci coach Malick Thioban. Waaw waaw. Kadfar mo ngem mo ngem mo ngem lam karo ngem noir et blanc ordinateur mo tak morso bu vert ci bobbi wa wa ñu ngi lew do bari nañ ko ma bu metti premier mi-temps bi wa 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 comme ni ma do xé bobay 4e combat de la soirée. Bobay 4e combat de la soirée ordinateur mo ñu won ginaaw lolu Kadfar mo jéggal ak ñun ñi gi lewto 2e mi-temps ci lañ tollu téré dimanche 21 janvier 2024 ñi ngi ko ngalane du vérifier attention jëli ñu ko rofon nañu ordinateur Kadfar Kadfar ordinateur ordinateur mi ko jëma manœuvre waye du yomb ordinateur mi ko jëma manœuvre waye du yomb ce ne sera pas facile non non. Et des billets monnaie, qu'elle fasse attention. Eh, son nom attention, quand j'appelle moi, quand j'appelle moi du condam, moi du condam. Eh, on a fait waouh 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 waouh. Eh, bonne nuit l'oreille, bonne nuit l'oreille, bonne nuit l'oreille. Waouh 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 waouh, bonne nuit l'oreille. Ah, attention, moi de ma waaw waaw ñaari bare kat lañu bolé bare nañu lu reuy waaw waaw ku daan am nga ndam way ku daanu ku daanu ku daanu démérité wo ku daanu ñang ci wo billahi attention waaw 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 Kadfar ordinateur Kadfar ordinateur ordinateur numéro 2 bu ko may fal Kadfar bu écrit kay ba
concorde mi ngi taxaw ci ginaam ndeysan jakarlo ko leewon concorde seras concorde bu gën may fall mom mo ni ki di ordinateur ñoo bokk seen keur may fall pour su ngeen mi ngi jakarlo ko leewam pour su malik chomane mi ngi jakarlo ko leewam arrêté sen combat bi lu xew ci digg geew ba waaw waaw sifle wana gennal na sen digeunte monsieur l'arbitre sifle wana gennal na sen digeunte Ordinateur, attention, déclenchez le coup, ordinateur. Cafard ordinateur. Combat bi metti na combat bi yagna. Coach ngam mi ngi wax ordinateur nena ko beurel. Coach Malick Chomane mi ngi dal attention. Eh, jëli ni ko. Attention mi ko jëm ma rebé. Waaw, ñaari xalé yu mëna bëré. Eh, man nañu bëré ma sha Allah. Waaw, wana nañ seen bop attention mi ko jëma faxé attention. Attention ordinateur. Waaw attention Kafar Kafar mo ñu won ginaaw non ordinateur mo jakarlo ñun waaw attention attention dal me danu xejna ci dal me danu xejna ci attention waaw bëre nañu ma sha Allah mais dañu bëgg wone seen bop xalé yi dañu bëgg wone seen bop dañu bëgg prouver waaw we comme bi yagna soorale len tan bi waaw eh pousse nako attention gel nañu dafa bu jele avertissement ordinateur mo am avantage hein dafa bu jele ordinateur bu jele avertissement ordinateur mo am avantage avertissement dafa jele avertissement waaw jele avertissement dafa jele avertissement waaw est ce temps bi jeexul est ce temps bi jeexul temps bi jeexna temps bi wax len ci temps bi jeexna non deuxième mi temps bi jeexna temps bi jeexna avertissement un partout là waaw avertissement suma djumul un partout là Kafar mi ngi nalé ci coach Malick Chomane waaw Malick Chomane bu man di Kafar coach ngal mi ngi nonu ko ci ngal mi ngi nonu mo ande ki di ordinateur ko ci ngal mo ande ordinateur waaw tambi jeexna Ben avertissement la jël. Dañ nan di may prolongation.
Alla fa debé mo ngi am ko lu gassé o beu yu beu bari nañu lu reuy bari nañu xex lañu bari nañu xex lañu boy bi dernière combat ñu bëreel danko 10 jours lañ ci tek boobu gënaat lu dim daan ni sa nga demone sen sé duggal recours du tass ne mo daan ñu ko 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 mu dem sen sé di ñibi ci moto accident Ordinateur face à Kassar, ñu ngi lewto ñu ngi lewato ordinateur face à Kassar. Attention, attention à la bagarre, attention à la bagarre, attention à la bagarre, hey, hey, gosse-toi talonné, wow, wow, j'ai l'inoko, j'ai l'inoko, refais-le-nous, ordinateur, mon bébé, on a beaucoup de dire, non, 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 que fait rien, donne-le-ko, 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 Wawa, jeli mirena, kafar dan nako, kafar dan nako di nako, jeli mirai, jeli miler, jeli bangun dan miren, jeli mirenu, katrin kombat la suare, katrin vintan la suare bumbai manu, kafar, itiri kaiba, dan nako di nako, jeli mirai, jeli miler, jeli bangun dan miren, jeli lalu, jeli lalu, kamu dan jahai sama dahi, jeli dimas, jeli dimas, mai mai. Wow wow! Taylor Dimas! Taylor Dimas! Taylor Dimas! Taylor Dimas! Taylor Dimas! Taylor Dimas! Wa
parsimé isa chaw lalay jay sal bébé asmi ñepp ñepp ma ngi sant di leen gërëm bawo sen fay wala yalla ñu lay jaajeul wa no la démé Thank you.
waaw 5e combat de la soirée mom nga am na ci bir kew bi jeul difficile difficile nak moy lu jafé yalla ngi yalla mussel ci lu jafé yalla ngi yalla mussel ku tudd difficile mbeuri tour bu ne ngay gis difficile mi ngi nonu ay way mi ngi fecc ci beureugul dem ci lambu jey baku de joge ci lambu jey baku moko gën parama rek mi ngi lele ngi koy consulter les arbitres difficile mi lay fait confiance ndaysan difficile est très confiant waaw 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 difficile mo ñu won ginaaw nonu fara ma len mo jaggal lo ñun
waaw jëlal lolu difficile face à Faramaden 5e combat de la soirée 5e combat de la soirée aujourd'hui dimanche 21 janvier 2024 ñu ngostal ñalam djum terrifice le promoteur waaw la structure mo pour se organiser jëlal lolu 5e combat de la soirée demna comme abi demna ni lewto difficile difficile mo nek nele Faramaden mo nek nele Faramaden difficile waaw Faramaden face à difficile difficile face à Faramaden Attention Faramaden. Attention difficile. Difficile pour Kermasar face à Faramaden. Difficile coach Madli Moko Togo 16. Attention. Waouh. Waouh attention Faramaden dafa melni ko bëgg accélérer waye ko accélérer la la fay fekk Faramaden difficile attention jëlinako jëlinako eh difficile jëlinako difficile jëlinako Faramaden sax na ci gënno gi waouh difficile Faramaden attention Faramaden difficile attention difficile Faramaden difficile attention Faramaden lu muy wagn nonu Faramaden lu mbeug nonu Faramaden face à difficile Yalla ñu ko ba ci taw dañ ñoko difficile dañ ñoko difficile dañ ñoko wow ya ma ñepp dole difficile dañ difficile dañ ñoko difficile dañ ñoko Faramaden jël bu reuy jël bu leer jël bu gën yorante jël bi reuy na jël bi reuy na jël bi reuy na difficile bu kenn ma sa dal Faramaden Faramaden leena bayna bare Faramaden leena bayna bare difficile dañ ñoko jël bi reuy na jël bi leer jël bu gën yorante ba mo nekkon ci ko ba la soore 5e vainqueur de la soirée mingi lolu difficile équipe Kermasar mo la dal Faramaden dal ko jël bu reuy jël bu leer jël bu ben wérante tay le dimanche 21 janvier 2024 ñu ngi waxtan galan ci terrifice waaw ba production organisée difficile bu Kermasar dal Faramaden difficile dal ko Bismillahirrahmanirrahim. Ni sant yalla bu baax bi gëna sama wa ko ci dara son né ci combat bi wala nga leena gëreum ni ñew bi adversaire bi nga tawé sa adversaire ñu gis ngay fecc ci bir gëeb lolu ko fa na ma ko man wala nga xaa bëre dafa nekk ci man wallahi wala ci bëre dafa nekk ci man ko yé ma lay man
Di mana ñaka combat di mana sama premier combat ren xala bu ndaw la 2022 inshallah ko ñep ci jappu billah wa sama ko ñep ñoo mer ñoo mawda papa jibi sama gaay billah wallahi wala ñep solo ci combat bi mi nga bëre ñoo ci mi nga bëre ñoo bëre tawar ma ko mu jox def champion la billah wala ni rele mo do bëre legi gënaaw lool billah fam nga jëm ci kaw ki xamne sama yoon ki la koy baye lo ki la koy baye inshallah ken ma sar mbolo sama igue suñu ma taba xarañ ken ma lu metti billah wala ki duma may dara wërna alquran ne malik sant leen gëreem dar bi taar may na lañu billah wala wa taala gëde di ngi nonu amal jaam ay sant bi sele ngot Thank you.
Double numéro 2 bu Jantol wow wow double bu Jantol coach ko ci vie moko togal ci double wow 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 papa ya ndou ndaw face double acha ko ma bi dem na Oma bi dem na papa ya ndou face double Attention! Wow wow double! Bouti on peut passer papa ya de bundaou! Nigui lewato! Nigui lewato! Papa ya de bundaou face à double bouti on peut! Attention! Eh! Hey! Déclenchez le coup! Attention papa ya de! Attention double!